ba leneen dégganul fexe ñu am retour maa ngi jéggalu te nga ma ko nangul ndax waruma bind ci keneen ba leneen dégganul yow mi tax may nduru kenn mbaa dara te duma koon ci yow rek laa war di wax yow borom kun fayakoon xam naa digga ma ko jéggal ndax xam nga sama biir te yërmande daa bari ba doomam bàyyi ci biir dama bëgg rek ñëpp xam ni li ma defal dafa rëy dul kenn man ci doomam doonu ndey te du baay wala yàlla defee xarit yónneen bi def la xarit Allah kay def la xarit yónneen yëpp di sa xarit yow it nga ñëw ci biir nit ñi di ci tànn ay xarit am na ci baay ak ci moom waaye yaa ma def xarit wóor na borom Daaru Muxti wóor na ndaayaan may taaw wóor na borom ñaari leeri ku ma sa xaritu daaw wóor na borom Daaru Muxti wóor na ndaayaan may taaw wóor na borom ñaari leeri ku ma sa xaritu daaw bu daaw la bu daaw géej tey bu ren ak déwén ba faw sa xarit lay doon man ka dañ te du dañ du ma ni man rek la ndax ñëpp a bokk yam ci yow Xaadim docteur ma ko ñee ndax géntam nga ci yow dafa gént nga ni ko dama la bëgg a def xarit boobu ma ngay jànge kër ba na ko génte ca Égypte moo tax Mbàkke ma koy ñee ndax ku tedd kii ku mu wax lii leer na ma ni ca saalihiina ya nga bokk ma wax ni jërëjëf Sëriñ Tuuba manu ma jooy ci leneen rawatina poñet mi ci àddina te dig neen jaajëfati lay waxaale yépp ku mën a doon nit ak jinne ak malayka ñëpp la war kii la doon yàlla ma ñëpp dégg ndax wax dëgg da jaabaax amu xam ni Sëriñ Bamba moo gën a xooti baax La ilaha illallah
La ilaha
illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Murid ndigal